sunnay jàpp juróom ñett la am na ñu koy lim juróom ñaar. auzu billah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ok assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. leen di nuyu di leen ziyaara. kon ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy kitaab al imam al axdari. kon ñu war a tàmbali tey sunu bindu fukkeel ak ñaar. ñu yamoon ci sunu bindeelu fukkeel ak benn ci doon wax faratay jàpp ba limaloon la ko mu nekkoon juróom ñaar. tey nag insha allah ñu war a ñëw ci sunnay jàpp. ñuy fàttali mbokk yi képp koo xam ne mi ngi doog a yegsi ci jataay bi mu abonné te di ko partagé defee njàngale mi gën a yaatoo. sunu fukkeelu jataay ak ñaar ñi ngi koy tàmbalee sunnay jàpp. kon waxoon nañ farata yi, kon ñu ñëw ci sunna yi. bala ñoo ñëw ci sunna yi nag ñu fàttaliwaat farata yi nga xam ne waxoon na ko muy juróom ñaar, muy yéene ak raxas xar kanam ak raxas loxo yi ba ca conca ya ak masa bopp dem ba. waaw toujours loolu ñu di ko leeral ndax masa bopp dafa am aller retour. aller ba mooy aller la ak retour. aller ba mooy farata. ba ca toppaat mu nekkoon raxas tànk yi ba ca dojar yi. waaw juróom-benneel ba nekkoon ragg gi muy bomb gi ngay bomb ak gaaw gi muy toftale njàpp mi. kon loolu mooy juróom-ñaari faratay jàpp yi nga xam ne mënta ñàkk ci jàpp. farata waxoon nañ ko démb mooy loo xam ne moom loo ca bàyyi rek la ça veut dire que da nga doon def maanaam zéro la, da nga doon def niil na. waaw wa sunanuhu ay sunnaam moom jàpp xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal kuayni ba ca tikku jaraya inda shuruuci fa tàmbali ga. ay sunnaam ba ca jiitu mooy booy tàmbali nga raxas say loxo. waaw inda shuruuci fa tàmbali ga, booy tàmbali raxas gi ngay raxas say loxo ba ca tikku jara yi. waaw tikku jara bu dee jigéen ñooy takk ay jara, mais bu dee góor mën nga takk montar fa ngay takk montar. waaw diggante maanaam di commencé foofu ba ci baaraam yi raxas gi nga koy raxas ci booy tàmbali sunna la. waaw kon booy tàmbalee jàpp raxas googu yi ngay boole sa ñaari loxo ndeyjoor ak càmmoñ raxas ko raxas googu nee na sunna la. afwan ñu ngi jéggalu. wal madmadatu ak gallax ndiku. wal madmadatu ak gallax ndiku. gallax ndiku moom it sunna la. sunna la. gallax ndiku mooy jël ndox dugal ci sa gémmiñ yëngal ko yàbbi ko, loolu moo tudd gallax ndiku. jël ndox dugal sa gémmiñ yëngal ko yàbbi ko. kon boo jëloon ndox daal di góox waaye yëngaloo ko yàbbi, loolu du tudd gallax ndiku. boo jëloon ndox nga dugal ko ci sa gémmiñ daal di yëngal daal di naan, loola du tudd gallax ndiku. kon da ngay dugal ndox ci sa gémmiñ nga yëngal ko, yëngal googu ngay yëngal moom mënu cee ñàkk. waaw bu la neexee sax nga boole ca baaraam ba daal di dugal sa baaraam comme ñun niñ koy defee. waaw daal di ko yàbbi rek. loolu mooy gallax ndiku. gallax ndiku moom i sunna la. wal istinsaaqu ak sarax ndiku. sarax ndiku mooy jël ndox mi daal koy dugal ci sa bakkan. waaw xam nga boo tegee ndox mi ci buntu bakkan bi rek boo nooyee boo xëccee ndox mi daal di dugg ci sa biir bakkan, moom la ñuy wax sarax ndiku. moom sarax ndiku moom yi sunna la. wal istinthaaru ak fiiru. fiiru mooy gannaaw boo dugalee ndox mi ci sa bakkan nga bàyyiwaat nooy gi nag mu daal di génnaat. kon dugal ndox mi mooy sarax ndiku ci sa bakkan, génnee ndox mi ci sa bakkan mooy fiiru. ñaari sunna la, dugal gi sunna la, génnee gi sunna la. dugal gi mooy al istinsaaqu, génnee gi mooy al istinsaaru.
sarax ndiku ak fiiru kon ñaari sunna la waraddu mashi ra'si ak delloo masa bopp raddu mashi ra'si delloo masa bopp xam nga masa bopp ba ñuy jàngale farata yi neewoon nañ la farata la waaye dem bi nañ la waxoon ale bi kon retour baa ngi nii waaw delloo gi mooy retour bi booy ñëwaat boo commencé ca ndom nga ca gannaaw jëmaat ci kanam ñëw googee ngay ñëwaat moom nee na sunna la wa mashul udnayni ak masa ñaari nopp sunna la dégg nga noppum ndeyjoor ak càmmoñ ba ñoom ñaar ngay boole masa googee nga koy masa sunna la wa tajdiidul maayi ak yeesal ndox ma lahuma ñeel ñaari nopp yeesal ndox mi nga yeesal ndox mi booy masa ñaari nopp sunna la maanaam bi nga masaawee bopp ba pare dafa am ñoo xam ne dañ fay teggee daal di masaawaale nopp ya dañuy bëgg boo masaawee bopp ba pare nga dem tooyalaat sa ñaari baaraam dégg nga sa baaraamu déy bi ak sa baaraamu sànnikaay bi nga dem tooyalaat ko daal cay masaa ñaari nopp tooyalaat boobee ngay dem di ko tooyalaat dégg nga maanaam sunna la kon masaa ñaari nopp yi sunna la waaye tooyalaat da ngay tooyalaat say baaraam doog a war a ñëw masaa ñaari nopp yi tooyalaat googee sunna la kon da def sew-sew wa tartiibu ak toftale baynal faraa'idi ci diggante farata yi toftale farata yi nim toftaloo nee na loolu it sunna la farata yi yéene bi nga yéenee da ngaa raxas xar kanam bi nga raxasee xar kanam da ngaa raxas say loxo bi nga raxasee say loxo da ngaa masaa sa bopp bi nga masaa say bopp da ngaa raxas say tànk gis nga noonu ñu toftaloo nga toftalee noonu farata yi nee na loolu it sunna la farata yi moom nga def ko farata la nga raxas xar kanam farata la waaye nga raxas xar kanam doog caa teg loxo jiital boobu yi nga jiital xar kanam doog caa teg loxo loolu la ne sunna la waaw mooy ni nga ko rangé ni nga ko tegalee nga tegalee ko noonu loolu sunna la kon lii mooy sunnay jàpp buñ la ko laajee mooy raxas loxo yi ba ca tikku jara ya ñaareel ba mooy gàllaxandiku ñetteel ba mooy saraxndiku ñeenteel ba mooy fiiru juróomeel ba mooy delloo masa bopp juróom-benneel ba mooy masa sa ñaari nopp juróom-ñaareel ba mooy yeesal ndox mi booy masa sa ñaari nopp juróom-ñetteel ba mooy toftale farata yi lii mooy sunnay jàpp da nga gis nag téere yoo xam ne dañ koy lim mu nekk juróom-ñaar xam nga moom daf ko def juróom-ñett am na téere yoo xam ne dañ koy def juróom-ñaar ndax tajdiidul maa i bi yeesal ndox bi nga yeesal ndox pour masa say nopp ñoom dañ ko dul limaale kon bu boobaa dafay nekk juróom-ñaar waaye boo ko limaalee day nekk juróom-ñetti sunna nag lu am solo la ndax mooy tax la ngay def nekk lu mat donte ne nag bàyyi ko mën naa bañ a yàq la ngay def waaw foofu da ciy teg yeneen quelque ay atte yaakaar naa mën nañoo yem foofu kon ci sunna yi bu ko defee kon buñ ñëwee ci sunu juróom-ñett maanaam fukkeelu jotaay ak ñett danañ ñu continuer kon wax ji waaye moom sunna yi foofu la cay yem farata yi jeex na lee moom yeneen i wax la yoo xam ne xëy na da ci jàppale aju waaye yeneen i wax la daal kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sante lépp lu ci dëgg gi ko doon jéem a leer la ñu koy jéggalu di ñaan bépp mbokk boo xam ne mi ngi doog a tàbbi ci jataay bi mu abonné incha allah fas yéene ànd ak ñun liggéey bi te di ko partagé bu baax kon foofu la ñu yem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.